am na bàkkaar waaw doomu njaaloo ndax am na bàkkaar xam ngeen ne xel ci sunu xelu doomu aadama ndey ji ak baay ji ñoom rek a def jëf ji ñooy def jëf ji ñaaw ji waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne huwa sharru salaasati moom mooy yées ci ñett ñi mooy ndey ji baay ji moom lu tax mu ne huwa al maa'u alladi taharraka awalan lil isyaani mooy ndox mi nga xam ne moo njëkk a yëngu ngir jëm ci mooy moo ko sabab loolu mooy cosaan mu ne loolu moo tax mu yées ci ñett ñi ñu ne nag bu jaamoo yàlla ndax dana dem àjjana ñu boole ko ci juróom-ñeent ñooñu nga xam ne du ñu dem safara bu ñu jaamoo yàlla waaye du ñu dem àjjana ñu ne moom dafa laabul ndax cosaanam laabul waaye rek am na lu ko mën a laabal bu xutbul xawsu mu liggéeyal ko wala mu yónni ko mu dem wala mu bokk ak moom julli wala mu bokk ak moom ñam dana ko laabal wala mu nuyu ko dana ko mën na koo laabal ba mu dem àjjana ne ñeneen ñi ci def siddiq wala aarif itam mën na koo laabal bu dul ñooñu rek nag du dem bu jaamoo yàlla dana rëcc ci safara waaye du dem àjjana ndax laabul bu fekkente ne nag jaamuwul yàlla moom ñeneen ñi ci def yem safara la jëm waaye daal moom am na lu ko mën a laabal juróom-ñeent ñi ngeen ko gisee rek sëñ Tuubaa bind na ko ci Maxaaliqu Niiraan. doomu njaaloo warul jiite bu lekkee waruñu lekk ci lekkam ak warul nangam man damay laaj ñooñu fan lañ jàngee doomu njaaloo du jiite ay doo ko may soxna ay xawma lan man damay laaj ñooñu fan lañ jàngee ban planète lañ jàngee yàlla dafa ne wala taziru waziratun wizra uxra yàlla dafa ne bàkkaar bu nit def doo ko jël di ko jox keneen di ko tabbal keneen mu nekk ci responsable de keneen ok doomu njaaloo ndax njaaloo moom da cee participer wu ci ay waajuram ñoom ñoo ko def ok doomu njaaloo ci lislaam lu gën a wóor bu fekkee dafa jàng ba ne ar fa mu nekk moo leen gën a jàng moom moo leen war a jiite doomu njaaloo mën na gën ka juddu ci yoon inna akramakum inda allahi atqaakum ko gën ci yéen moo ko gën a ragal yàlla waaw bu fekkee doomu njaaloo moom njaaloo bàkkaar bu mag la du jiite waa doomu jëwkat moom nu mu war a def doomu naankatu sàngara doomu góor jigéen kooku luñ ko war a def doomu bokkaalekat duñ ko war a def te bokkaale boo gën a màgg ci lu yàlla sàkk doomu Baay Faal nag bu dul julli du woor kooku moom luñ ko war a def te xam nañ ñàkk julli ñàkk woor kéefër la moo gën a bon njaaloo léegi doomu ku dul julli du woor moom kooku luñ ko war a def bu fekkee ci logique boobu rek lañ koy teg loolu teguwul fenn bu fekkee am na ñu ko wax tamit teguwul fenn doomu njaaloo dañ koy bay soxna doomu njaaloo mun na gën ku dul doomu njaaloo ca yàlla bu fekkente ni moom mu ngi def digle yàlla di bàyyi ay terem mun na gën ko judd ci koo xam ne ci yoon la judd waaw man xam naa kenn koo xamante ni ci ñooñ la koo xamante ni moo gën fuuf ñu judd ci yoon parce que man mi sax gënuma man mi sax mun naa ne moo ma gën comme yooyu ay wax la yoo xamante ni vraiment ay wax ko Sénégal lu ñu war wax duñ ko wax maanaam sëriñu Sénégal yi ay moom lu ñu wax duñ ko wax yéen bokkaal bi nag gaañu Sénégal au lieu ngeen wax ci shirk yi njibar yi mais yéen a ngi wax ci doomu njaaloo boo xam ne moom amul benn bàkkaar boobu deful dara moom du responsable ci bàkkaar yu ay yu waajuram di def léegi loolu fan lañ koy teg islam dafa bëgg nit bu fekkee sax def na njuumte wala islam dafa ne kooku sax bu leen ko sax xoolee bët boobu islam dafa ne kooku bu leen ko sax xoolee bët boobu su ko bañee mën a xam sax moo gën su bañee mën a xam ne sax moom doomu njaaloo la sax moo gën nëbbal leen ko loolu bu mu ko xam waaye Sénégal boo fi nekkee doomu njaaloo moom foo jaar danga koy xam ndax dañ la koy xoole di ko nettali di ko tuxal ba mu ne toq say nopp boo defee nga xat ci société bi nag te pourtant kay wax doomu njaalo naa nga moom papaam moo gën a yées kanaan kii doomu njaalo amaana papaam sawaay këpp ay milliards la fi nekkee këpp kees
amaana papaam njibarkat bu bon la mais doomu njibarkat a gën a bon. xam ngeen njibar gis koo xam ne day toog ñu bëri di wax loolu ay njibarkat la ñu bëri naan doomu njaaloo di doon soo xoolee njibarkat la day fétiche di tàqale diggante jëkkër ak jabar tàqale diggante yaay ak doom mais kooku moo gën a bon njaaloo kat doonte njaaloo bàkkaar la léegi doom ji lu si yoonam moom bu ko defee kooku bu dootul amati sax courage yu jaamu yàlla maanaam société nu mu koy xoolee ak nu ñu koy beddee dootul amati sax courage yu jaamu yàlla te amaana ku koy wax doomu njaaloo nga amaana kooku day njaaloo dafa amul doom rek waaye amaana mu ngeen njaaloo sax moom comme vraiment man damay laaj sénégalais ñoom ban mentalité la ñu am quoi ak ñoom lan la ñuy xalaatee quoi ak seen bopp yi la moo ci ne quoi ndax ay kopp moo ci ne wala la moo ci ne kon loolu waxu kasaw la doomu njaaloo du jiiteeg ay duñ ko may soxnaak ay du takk soxnaak bu ñaari sox duñ ko may wala moom duñ ko takk loolu waxu kasaw loolu du lislaam du diine waaw wallahu alam bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala ashrafil anbiya wal mursalin nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbind bi dañ koy toxal ci Cheikh Tidiane mu wax ci wax ju doy waar nee na doomu njaaloo yi safara lañ jëm doomu njaaloo safara la jëm lu dul ni daa am kenn ku ko defal intervention ci nit ñu baax ñi même wax ji Serigne Sambay moom lay reprendre di ko wax Serigne Sambay siiw na ci di wax ni doomu njaaloo moom it du jiiteeg safara la jëm ak yu mel noonu wax ju ko gën a suufe amul wax ju ko gën a ñàkk dayoo tamit amul wax ji dara wéru ci ay sos la doomu njaaloo ak beneen doomu sharia ca yàlla ñooyam yàlla nu muy jugé ku judd ci sharia noonu lay jugé ku judd ci njaaloo yàlla day xool ba xam mu ngi doon def digle yi di bàyyi tere yi naam wala déet amul benn yoon bu yàlla simpi ni doomu diw safar la jëm wala doomu diw wala doomu juif wala doomu franc-maçon wala doomu góor jigéen safar la jëm déedéet yàlla lu muy xool mooy kuy def digle yi di bàyyi tere yi ku koy jaamu ak ku koy mooy yàlla loolu moo ko intéressé yàlla nee na yonente bi wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaasi bashiran wa nadira dañ laa yóndee ci mboolem nit ñi nga leen di bëggal dina xuppe nit ñëpp a yem ci yàlla def lu baax digle def lu baax ak bàyyi lu bon yàlla mu ne wala taziru waziratun wizra uxra duñ jël bakkaaru keneen di ko jox keneen doomu njaaloo bakkaar bi ci ñaari waajur la waaye moom yoonam newu ci doomu njaaloo mën na gën doomu ko juddu ci yoon bu fekkente ni moo ko dàq jaamu yàlla bu fekkente ni moo ko gën a ragal yàlla yàlla nee na inna akramakum inda allahi atqaakum yàlla nee na ku gën ci yéen mooy ku gën a ragal yàlla lii la yàlla wax ku gën ci yéen mooy ku gën a ragal yàlla yàlla waxul fenn ne ku gën ci yéen mooy ku judd ci sharia ku judd ci njaaloo safara la jëm ku judd ci njaaloo bàkkaar boobu bàkkaaru wéejuram moom yoonam new ci te doomu njaaloo day jiite doomu njaaloo day nekk imaam bu fekkente ni fa mu nekk moo fa gën a jàng moo fa gën a mokkal alxuraan ña judd ci yoon moom moo leen war a jiite ko wax yooyu yëpp ay wax la yoo xam ne ay tuxal la ay waxu kasaw yoo xamante ni saxul fenn dañ koy nettali rek di wax di rafetlu rek di wax te diina nag du rafetlu diina texte la ci alquran ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam comme doomu njaaloo safara la jëm ak wérut doomu njaaloo xaw ma du jiite wérut lu borom xam-xam yi wuute kay mooy doomu njaaloo boo xam day doon wala du doon même loolu dañ cee wuute dëppoowuñ ci ba yeneen wax yëpp ay waxu kasaw la doomu njaaloo bàkkaar bi ñaari waajuram ñoo koy yenu te bu ñu tuubee sax yàlla jéggal leen bu dee dëkk bu ñu àtte charia bu leen àtte charia yàlla jéggal leen ñu tuub waaye doomu njaaloo yàlla lu muy xool ci moom mooy la muy xool ci ñeneen ñëpp mooy ragal yàlla jeex na wallahu alam sallallahu wa sallim wa barik ala nabina